ko war a denc dañ koy yóbbu ci almeer yi ci ginnaaw wala fu ñu koy denc booba nag njaboot gi moom tënk nañ ne moom fii lañ koy denc ci kër gi waaye nag loo gis lu ne am na lu ko waral waaw xëy na bu kii mën na see gën a waaye nag yàlla baax na daal léegi nag ci la Serigne Bàcc Diouf mii woote ba mu wooyee bàyyi ko so ne ko jot na suñ booba suñ Moustapha Absa moo fi nekk suñ Moustapha Absa nee na Serigne bi ak lu mën de xew bu mu génn Daaru Salaam Diouf ba Serigne bi waxee noonu nag lu baree bari yanu woon ci ñun ca la yéen nekk ñu xam ne kon fii mooy pàkk bi kon nan xam ne pàkk bi ginnaaw bi njaboot gi bëggee ci ndigalul Serigne bi lan ko denc fii waaye du gisee ne moom lu mu rëddal ni nan ma ko fi dencal loolu daal kon mooy kii bi. ok jërëjëf Serigne Fallou mu mel ni kaddu yi am na solo lool leeral gi tamit am na solo mu mel ni dañ doon sàkku sunu waajur wi di Serigne Bara Seck moom mi nga xam ni jàmbaari Serigne Modou Fatou Mbaye la moo tax ma ne ko Baye Bara ak lum xat-xat bëgg naa bu ñuy waxtaan ak Serigne Fallou ci barab bi nga ñëw fa yëkkati ay kaddu sa diggante ak Serigne Modou Fatou Mbaye ndax loolu moom moo juutu ñun ñii sunu dañoo judd fekk yow ak moom ji kon Baye Bara bala ñu joxaat sëñ Fallou mu di ñu ñaanal ñu bëgg nga yëkkati ñu ay kaddu ci Serigne Modou Fatou Mbaye sa diggante ak moom ndax Andal TV kat moo la seetaan adduna moo la seetaan te yàlla na buñ ñëwee ci kër Serigne Modou Fatou Mbaye buñ la fi fekkee yàlla na ñu jox la kaddu Baye Bara kon Serigne Bara Seck bisimilah. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen bala ak di leen jéggulu di leen joxe seen wàccuwaay ci taxawaay bu rafet bii ngeen def ak jëf ju rafet jii ngeen defit ak melekaan wu rafet bii ngeen def sëñ Modou Fatou Mbaye sama diggante ak moom diggante altine la ak talaata bis doxu fi ndax lii nu teew tey jii di ko fi def gisuñu ko waaye mi ngi nuy gis bég nañ ci lool ci yàlla tax ndax lii rek la bëggan dara ñoru ko woon lu dul ak sëriñam ak taalibe ak Daaru Muxti ak Tuubaa képp ku mu mën a doon it ngeen ànd bul ni am ak pay am nga pay fii ak fanu jëm lii nga def nag mënuma la cee fay day lu rafet ma kontaan ci lool samay jaar-jaar ak sëñ Modou Fatou Mbaye day lu rëy mënuma toog fii di ko lim ndax sawu jant bi man mii di taalibe maa fi am lu fi kenn amul maa fi defit lu fi kenn deful ndax yor sa alal mu réer ñetti at ñetti weer fukki fan ak juróom nga dem bay mar ab soy ànd ak sab sëriñ muñ la ndax waañ nga loola lu rëy la lu kéemaane la moom nag dara jomb ko ndax li am solo def na ko am na ngërëmum yaari waajuram am na ngërëmum magam sëriñ Touba Diouf inni sëriñ Daaru Diouf kon yàlla mi am jàmm yàlla nañ ko yàlla doole jàmm bérébam bii nag ñun ñi ko séq taalibe yi li ma leen di wax muy man muy kanee na ceem bërigo la bu ñu teg ci mbartal ku bërëng mu dem ku bërëngul mu dem kon ci teg sunuy loxo ci bërëng ca xam ni lépp lu mu mën a doon buñ ko ci deful it kaneen dee ko ci def noo ngi sant ñëpp di sant waa daayira bi ci taxawaay bi ak jooxal gi ak jokk gi sunu borom mi fay tey ëllëg yal na nu yàlla boole jàmm sunu borom mi moomu njéggal yal na ko defal ak rakam ji sëñ Koso Diouf ca jéggal leen seeni rëcc rëcc ca jéggalal leen waaye sëñ bi daal sama xol tooy na ci noo xam ni fi mu may yegg ci man lépp mënuma ko wax jërë ngeen jëf bég nañu lool kii nga xam ne moo di suñ galas nag man sama baatub démb sama baatub tey ku yaakaar ne di nga am kay jàmbur doo ca xool dara moom la wolof njaay ni ku yaakaar ni sa déem dee ñor déemuk jàmbur doo ko bàcc na muñ rek nu ñaan li ñuy séddale ci ahlu njuufeen yàlla bu ko ci kenn ëppale dara ca kattanu yàlla dara ci sëñ Modou Fatou Mbaye man de sëñ Modou Fatou Mbaye sama bunt soxlawuma ma Samba soxlawuma ma Demba sëñ Modou Fatou Mbaye rek bis penc lu mu ci amul muñ naa ko jërë ngeen jëf wasalaam ñu ngi sant njaboot gi di sant taalibe yi di sant soxna yi ci waañ wet nag soxna yi seen taxawaay rafet na lool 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 fu fi waay nekk du ma tuddub dëkk fu fi waay jóge yi ñëw ci waañ wi boo maneeg boo mënul muy mag mu def gone yaa ngay jokk yaa ngay defar yaa ngay neexal yaa ngay lewetal yaa ngay bég kon yàlla mi am jàmm yal na nu yàlla dolli jàmm ca fay nu tey ak ëllëg jërëjëf wasalaam bég naa lool nag ci yow jërëjëf
jërëjëf Baye Bara kaddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla xañ na temps bi moo xaw a xat lool waaye suñ bëgg nañu gën a yaatal lool ndax yow moom say kaddu moom dañ koy bëgg di ko taataan ndax mag moo xamante ni suñu borom dogal na mu fekkee lu bari tey jii tamit bu ndaw ñi bëggee jariñu danañ toog waxtaan ak moom kon waxtaan wi daa mën woon a ñàkk waaye dañoo gis ni nga nekk jàmbaar yaakaar naa ku xam sëñ Modou Fatou Mbaye dina xam Baye Bara Seck ñoom ñaar niñ ànde woon ànd gu dëggu ma yaan yàgg dégg nag Baye Bara mos naa mar ab soy ci aw fasam bu réer loolu ba ma ko dégg yàgg na kon nag loolu leeral ñu ko Baye Bara. loola lépp bu ma ko waxee damay jaxasoo sëñ bi njaboot gi avant muy dem def na ma ci loo xam ne du taalibe bu jóg mu def la ko kenn ku ne mën ngaa sol sa mbubb taxaw waaye li ma ci sëñ bi def bind ci leetar jox ma dama ni njaboot gi bu ñu sëy sëriñ muy sëñ Moustapha ak Fallou mi sa njaboot lañu na nga nekk ci seen kanam ne ci seen ginnaaw ba jortu naa ni kenn ku ne biñ lay sabab lu mel ni soxna maa ngi ñoom ñii doon nga ko fi sabab lu mu ñëw nag mu wàññi xaalis ba jox ma nag kenn ku ne ma wàññi téeméeri junni ak ñeent fukk jox say bokk ñu jox ma ko ndax damaa doyloo woon ñoom itam xam naa ni booba bët laa leen di xool mooy Moustapha mi ak Fallou mi ku ma ci ni Baye Bara nanga mi ngi nii toog ci jitaay bi waaye xam na ku mu ma ci ni xoolal lii ñuy def ku mu ci ni ba fa man fas wa jëmmi fas wa am na ñetti at ñetti weer fukki fan ak juróom bi ñu demee ba di ci soy ab soy laata ñu koo soy damaa ŋàbb convocation yi ñëw jox ko sëñ bi ŋàbb convocation yi ñu ñëw ci Serigne Touba Diouf bi ñëwee fekk Serigne Touba Diouf bisub alxames muy jàng alxuraan sëñ Touba Diouf joxuma loxo de du ma bëgg lu leen neex yéen taalibe yi dañu si gét ni Diouf Seck Amadou ma ni ko Mbàkke mu ne ma façon bu dee saw fos Amadou ma ni ko Mbàkke mu ne ma baa xam nga ni lu yitteel sëñ Modou Fatou Mbaye sànge na ma man Serigne Touba Diouf ba muy ñett yoon daal di ma ni baa xam nga ni lu yitteel sëñ Modou Fatou Mbaye sànge na ma man Serigne Touba Diouf façon bu dee saw fos na nga ca jàpp ci yàlla tax bu dul saw fos na nga ko bàyyi ca yàlla tax di nga amu fos baa nga gis jullitub yàlla bu lay jëndal fos kon loolu rek laa ci dox ak yéen leneen li ci des bu ma yeggee sama xol day tooy jërëjëf bégg nañ ci lool sant nañ la ci lool waaye ànd ak sa taalibe ñu soy ba mu xong mu sëkk fëkk ko mar ko ñett yoon teg ko fi suuf ku ko sëb taalibe def ku du sëñ Modou Fatou Mbaye na ma ko wax jërëjëf. jërëjëf Baye Bara kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla lii gën ñu ñoo dolliwaat bu baax a baax alhamdulilah kon xañ na Baye Laat dafa mel ni waxtu wi daa jot moo tax dañuy daal di jox sëñ Fallou rek mu daal ñuy jërëjëf sëñ Fallou kon bisimilah. waaw jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sant nañ bu baax yàlla suñu borom mi nga xëy seen moom lépp sañ lépp yàlla na leen kartanal dooleel leen yokk seen i xéwal ci barke borom Daaru Muxti comme ni ko Baye Bara waxee rek wax dëgg yàlla moom de wax dëgg yàlla dañuy bëgg lool ci moom fi nga dugg ni ci wàllum say bi soo ci dugg woon benn rak coupé sax daal naa duggal foofu wallahi te loolu ku ne xam na ne man de wax dëgg yàlla ñimeeguma ko garantel sa taal bi ñimeeguma ko de ndax gëm naa ne fa sëriñ ba àggan ba tax mu koy garanté man àgguma kon du ma ko garanté waaw kon moom it wax dëgg yàlla alhamdulilah ndax mënam naa am deng-deng bu aman deng-deng rek bay laal ma koy lakk waaye gëm na ab sëriñam moo tax ba ko sëriñ bi ne jëlal mu jël ko kon loolu it santan ci bu baax doo ngi ñaan ci yàlla daal yàlla na suñu borom defal leen ko mu ne télé ba fépp fu ngeen bëgg ma àgg fa rek suñu borom àggal na leen ko fa ci barke borom Daaru Muxti wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala mbokk yéen yi ok jërëjëfati Baye Bara ak sëñ Fallou ñoom ñi nga xamante ni ñoo doon wax ci Serigne Modou Fatou Mbaye moom mi nga xamante ni moo nekk jàmbaari Serigne Darou Seynabou Kéné wax dëgg yàlla bis la boo xamante ni seen waajur wa Serigne Darou Seynabou Kéné moom lañ ko defar te bis bi nga xamante ni fi la génne àdduna bi mu dellu see ñu di ko fàttaliku ca ñeent fukki fan ya kon nag bu suñu borom dogalee ñu di ko fàttaliku tey jii ñu ñëw fii nii ci barabam bi nga xam ne fi lañ ko denc moog rakkam ju baax ji Serigne Kosso Diouf àndal ti fi ñëw fi ngir taataan fi ay kaddu yi nag mel ne am na solo lool comme ni ko Serigne Fallou waxee ak Baye Bara Seck kon dañuy daal di wàcce kaddu gi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh